jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ci TAS info ci yëpp programme yi xam ne ñu ngi fi am sant na leen baax di leen gërëm ci kàddu yooyu nag ci la ñu commencé ci ni leen bàyyi caaxaan yi te fexe réew mi mu jëm ca kanam xam naa tey am nañu gan goo xamante ne dina leen ko indil ci kanam xam naa suñ technicien mu suppali ñu indicatif bi ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne mooy but du sujet bi. xam naa tey dañuy ñëw ci beneen émission boo xamante ne bu bees la buñ leen fi indil mu jëm ci xam sab gox ngir lan ñi nga xamante ne dëkk nañ ci dëkk boobu nga xamante ne xaw naa sori te it ñu ngi jànkonte ak yenn ci ay jafe-jafe wala ñenn ñi bëgg koo xam ñeneen ñi bëgg faa dem faaw ñu indi leen ko fi ngir ñooña man koo xam ak it ñu xam fuy foofu ak it yan jafe-jafe ca la nekk. xam naa tey dañuy jël daamar rek jóge Ndakaaru jëm dëkk bu ñuy wax Jogo wala Daaru Fall xam naa ñu dalal ci kenn rek ci ligne bi mu di Serigne Omar Ngone Fall ngir mu leeral ñu dëkk boobu ak it ñaari tur yooyu lu ko waral ak it jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi koy dundal. xam naa kon ñu jël sunu téléphone rek te woote fële ca Jogo xooli kan Omar Ngone Fall sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax ginnaaw bi nga présenté wu tamit nga leeral ñu fan moo di Daaru Fall Jogo ak it. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Mouhamadou Fall ñu ngi lay ziare bu baax di ziare mbokk TAS info gépp di am mbégte ci ànd ak yéen ci dimanche ji fas yéene biral li nga xamante ni moo am fii ci Jogo. waaw Daaru Fall Jogo nag xam naa day ñàkkul ni léegi-léegi dañuy faral di ko dégg waaye nag en tant que tel Jogo mooy zone bi moo tudd Jogo. Daaru Fall benn quartier la ci biir Jogo. daf ci am yenn commune yoo xam ne ko jàllale xam naa peut-être que bu fekkee Daaru Fall la dañuy fësal ni Daaru Fall Jogo la muy Daaru Fall bi nekkee Jogo waaye nag zone bi moo tudd Jogo moom nag mi ngi bokk ci région de Thiès département Tivaouane arrondissement Méouane commune bu Darou Khoudoss mi ngi fi nekkee diggante Lompul ak Mboro kon mu mel ni dañuy ñëw ci yeneen question yi. jërëjëf ci leeral bi kon xam naa képp ku fa bëgg a dem rek di nga xam ci ngay jaar beneen laaj bin ci toftal moo di ni dëkk boobu day mel ni déggees na am na usine boo nga xamante ne mi ngi foofu ñu tudde ko MDL am na it ñu koy tudde GCO usine boobu bëggoon nañu xam moom ci lan la yëngu ak it ndax waa dëkk bi tamit ñu ngi ci gis seen bopp moo xam ci wàllum xëy la moo xam ci wàllum ya fay jóge ndax ñoom ñu ngi ci gis seen bopp. waaw Cheikh Mouhamadou Fall GCO mooy MDL usine la boo xam ne day exploité zircon nag wax na ne bari na matières yi ci dérivé wu maanaam bari na yoo xam ne dañ ko ci jëlewaat usine bi di GCO nag moom mën naa ni nag ci Jogo war a gisee boppam gisee wu ci ni boppam. xam naa ni pàcc bu néew ci Jogo ñoo ci gis seen bopp te jamono ji ñu toll nag gën na wàññi loola bu baax ndax bari na ñoo xam ne dafa doon liggéey ñu wàññi leen ba pare ak yële fi nga xamante war nañ leen ko joxuñu leen ko bool ko na yu bari yu mu war na dimbalee dëkk bi daf leen cee seetaan. jërëjëf ci tontu bi xam naa beneen laaj ban ci toftalaat moo di ni gisees na leen ci ay publication ci réseaux sociaux yi ñuy wane ni ndox mi moo di ndoxum Daaru Fall ndax loolu am na wala ak it bu dee am na ndax autorités yi ñoom ñu ngi ciy jéem a def ay pexe wala jéem ciy jéego comme usine bi jige na leen ak yeneen ci ay sociétés yoo xam te ne mën nañoo jige foofu ndax ñoom ñoo ngi jàpp ci lu jëm ci yu mel noonu wala tamit ñoom ñu ngi leen di seetaan ba léegi ak it waa dëkk bi ñoom yan pexe lañ maanaam nas ngir mën a def fexekat ba am ndox moo xamante ne ndox mu laab la ak ndox mu sell la. waaw ndox moomu ñuy wane mooy ndoxum Jogo ndox moomu nga xam ne dafa xong coy ba mel ni soy loolu daal mooy ndox mi nga xamante ni moom la population bu Jogo di jëfandikoo boole ko nag léegi doo sax gis usine bi nag seetaan nañu bu baax a baax ci côté boobu ndax doole ji maye ndox Jogo moom am nañ ko bu baax waaye nag boobu ba léegi daal état dafa mel ne dafa tànkam nu suñ diggante ak GCO. beneen laaj biñ ci toftalaat moo di ni déggoon nañ ay jamono tund Daaru Fall ak côté yooyu yëpp
takkatoo woon ci ni kat dañoo bëgg ñu def leen ab commune ndaxte nombre population benn laaj ngir mën a doon commune ñoom am nañ ko te it compétence yi yëpp aman nañ ko loolu moom ndax ba tey autorité nangul nañ leen ko wala ba tey it yéen a ngi ci naka noonu tamit wàllum transport muy dem beeg dikk bi ndax seen liaison yi ak yenn dëkk yi mu mel ni Mboro wala Daaru Xudoos ak yeneen i dëkk yi ndax mbaa amu leen ci ay jafe-jafe ci wàllum tali ak it waru. waaw Cheikh Mouhamadou Fall waaw xeex boobu de ñoo ngi ci ba léegi banket ci féete fii ci Diogo daal ñoo ngi ci di liggéey bu am solo pour ñu ériger Diogo ak commune boppam bari na ci jàmbaar yoo xam ne daal ñu ngi ciy dox ñu ngi ci xar seen tànk bu baax a baax wàllu dem beeg dikk bi tamit diggante Daaru Xudoos ak Diogo mooy maanaam tali bii nga xamante ni biñ ko fi defaree ëppul juróomet moo commencé am ay toj yu doy waar daal yoo xam ne daal yéeme na lool ba waral na dem beeg dikk bi nekk na lu jafe lool diggante Diogo ak Daaru Xudoos ba ci bi nga xam ne moo jóge Diogo jëm Lomp tamit commencé naa am ay yàqu-yàqu yu am solo nga xam ne daal fi ne ni Diogo daal ñu ngi dund lu metti malgré que GCO jege na leen lool ba pare seeni suuf lay exploité. beneen laaj bi mu jëm ci wàllum politique bi comme yéen ci élection yay passé yéen a ngi doon jàppale mouvement di wala parti yi di Pastef ndax ba tey yéen a ngi engagé wu ci loolu wala ak it bu dee engagé wu ngeen ba léegi ndax élection yii di ñëw muy élection gox-goxaan yi wala mairie yi ndax yéen a ngi xalaat ngir am candidat boo nga xam ne dina leen teewal ci commune boobu ak it ndax am na yeneen ci ay politiciens yoo nga xamante ni ñi ngi foofu te it bëgg a xëccoo ci jongante yi nga xamante ni ñu ngi ciy jublu. waaw Cheikh Mouhamadou Fall Pastef comme détermination bi nga xamante ni moom la am ci élection présidentielle yi ngir samp ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mbooloo moom ak nit takkutoo ba tey ñoo ngi fi fas yéene nag bu demee ba élection incha allah ñu waxtaan seen bi bu fekkee dañ am mbër mun samp ñu samp ko waaye loolu nag terewul jamono ji ñu toll nag am na ci ñeneen nawla yoo xam ne ñu ci yeneen parti yi mais teewul dañuy bañ comme li ni bañ ñoo xam ne ñun ñoo ko bokk di ko xeex muy fexe ba Diogo am commune boobu ak défendre intérêt Diogo xeex yooyu nag déggoon na ci ba di nga seen sax ñoo xam ni ay patriote lan Pastef lan bokk ànd ak yeneen mbooloo yooyu nga xam ni cause bi ni défendre mooy cause yu Diogo en commun nga xam ne loolu la ñoom lañ bokk nga xam ni amuñ ci ak réeroo daal wax dëgg yàlla amuñ benn jafe-jafe dañuy ànd di xeex ci lépp loo xam ni day jëmale Diogo kanam ci MDL wala loo xam ne diggante Diogo ak état bi la dañ koy bañ diñ ci ànd ci xeex teewul nag kenn ku nekk am nga sa parti bopp boo nekk waaye daal jamono ji daal foofu la parti Pastef toll ak yeneen gars yi nga xam ne ñooy ay. jërëjëf xam naa kon loolu moo nekkoon laaj yi nga xamante ni waajalal nañ ko xam naa bu dee am na yeneen yoo xamante ni waxaguñ ko woon ak it nga bëgg ko ci dolli bismillah wala yeneen ci ay jafe-jafe yoo xamante ni yéen a koy jànkonteel yéen waa zone des Niayes ci wàllum mbay mi ak li ngeen lujum yi ngeen di jaay ak yooyu yëpp nga dolli ko ci xam naa bu boobaa nga tàggoowaale ngir ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bokk di teewlu. waaw sëñ Mouhamadou Fall Diogo mbay ci lañ ko xamee Diogo boo gisul doomu Diogo génn di ambulant ci àll bi wala mu nekk feneen c'est parce que danoo am zone des Niayes bu yaatu nga xam ne ci leen yëngu ay loolu nag am na ci ay jafe-jafe première jafe-jafe bi mooy digganteem ak GCO nga xam ni daanaka léeg-léeg day fekk tool yi ñu bay ñu jël ko ba pare seen borom ndàmpaay ci war du leen ko jox beneen bi ci des mooy la mévente nga xam ni da ngay jaay ba pare doo gis foo ko jaay bagage yi di lamb nga koy mujj di ko wanteer ak hôpital yi Diogo li muy rëy benn hôpital lam benn te nam war a melu nii te Diogo dafa dépassé foo xam ni benn poste de santé mu mënatu ko tenir parce que dëkk la bu rëy ci wàllu boppam ba pare dafa am ginnaaw bari na dëkk yi dépendre ci moom ci wàllu kon dëkk la boo xam ne war nañ ko
jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Omar ci leeral yi nga ñu indil xam naa kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ak di ñu suivre ci seen TAS info dinañ ci xamee jogo ak it jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel te it jombul autorité yi ñu ngi ñuy teewlu ngir ëllëg ñu mën ci indi yeneen saafara ba nga xamante ni seen dundin dina gën a mucc ayib. kon xam naa mbokk yi lii moo nekkan seen émission xam sa gox ñu indi leen ko ngir présenter leen benn ci gox yi mu di Darou Fall Diogo kon yeneen ak yeneen ci ay gox xam naa jombul dina leen ko fi indilaat ci beneen yoon incha allah mu nekkoon ci présentation bi Modou Fall Mbelgoor ànd yeeg suñu techniciens yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox dug daje ci beneen yoon xam naa ñu continuer ak suñu bàkk woowu nga xamante ni wu gànjaru la woo nga xamante ni indi la nan ñu ko fii